siyaar. mais yow mënoo wax nànk ni ngay yuuxu xanaa wóoroo. pourtant damaa woor de. ah damaa woor de. billaay dañoo woor sax billaay dañoo woor kon dañoo am jom rek nangoo liggéey moom koy su autorité fi nekk rek. astafurlah. voilà ki mënut a wax lépp. c'est l'extraordinaire. billaay ñun xam nga nii la ñuy jaayee. booy jaay bëgg nit ñi di jënd da ngay kii comme kii. da nga am son colonne vertébrale quoi. waaw man dama am arde. day déglul ba li ngay def. yow tamit nag day na gaaw a génn gaam lool yow. dama ko am quoi. léegi looy jaay yow nii. lii kemb la. gën a nooy gën a niin gën laa mën a may puissance. ay lay li laa boobu dina arrangé góor gi daa jeexal tàkk amatul dalay puissance. kii tàndarma mos dali fa Arafat umay ni. umay ni waaw. léegi baal ma jàpp ci fu danga may jox ñaari tàndarma ak benn kemb. bàyyi nga yaakaar ne doo ko kemb gee yokkal kemb gi waaye même boo avantage yow de waaw na bari. pour guddi gi jotee. ngay mën waaw kemb baax na de. kemb gi gis nga góor gi ni nga commencé lax nii de lekk kemb. indi rek indi. gis nga boo commencé lax lekkal kemb. mais man génnewu ma weccat de. problème yaa ngay démarré nag. laay léegi liyaa. ah. indi baal ma àgg ci biir xaar ma mu ñëw. toogal sama kër gi nii maa moom kër gi. ah fii yaa ko sama kër la. jërëjëf man ministre laa woon. ministre. Mali wala Togo. loolu après naa ci dikk ak yeneen yu sew ya ca ne. ah ministre moom. waaw man ay Mouhamed Boun Abdallah Dionne Souleymane Ndéné Ndiaye Moustapha Cissé Lo ñëpp ñoo def loolu lépp. kon yow mën nga maa dimbali man damaa sonn de. xaaral ma ñëw wutal la benn oto. mën nga am nga permis. am naa permis waaw. am na clando bu ma gaare woon fee dama ko doon sànni. Sénégal ak neex. xaaral mu ñëw. puno. ok. ay waay jëlee. toogal de ah. waaye xanaa ne loolu jub lay toog loo ko nekk nii duggal génn jox ko xaalisam Sala maa ngi toog nii. toogal ma ñëw. maa ngi toog nii oh dëgg yàlla nag man xoolal man sama wërsëg man wërsëg bi ma am pour dox la wërsëg bi nii lay ñëwee maanaam del dox rek marchand ambulant jarul xeeb booy dox di dajeeg sa wërsëg nii. wallaay nous sommes pas au métier. daa may noonu la de waaw garaawul français Macky Sall la nu mu demee baax na. saay boo doxee rek dajeeg moom. Baye moom yàgg na di. ay kii la lay. kii abaa di jàmm. booy bi la. mais booy jëloon ne. naa la di doos. muy gul. maa ngi lay siyaar baax. muy siyaar lépp tawfeex. jaay gul ah. jaar naa la ak am jom. waaye jaajëf day wër di jënti di ko. tey moom may naa la lépp li ngay wax jom jeeg lépp jërëjëf waaw mu ngi ci man tey moom amul. non mu arrêté waaye li amoon keroog non keroog. ñoo ngi Sénégal dañ lay toroxal tey suñu jël la mel ni ku la mus a toroxal. séeréer rek. bi ma ñëwee ba di egsi dama yedd sama bopp xam ni mënoon naa cee gën a jàpp mu gën a cool quoi. ba léegi yow waroo cee jàpp man maanaam fi ne man maa bëggul am ak yow benn kàddu. moom da laa xam. xam na ma dañoo dajee fële mais yooyu garaawul. kii ni ma ko xamee maanaam comme 100 francs day rek. garaawul la bu wax yow man mënumaa tourner wër Ndakaaru gi ba tas. waaye garaawul ba expliqué ba damay expliqué. booy yow tamit nag neex la waxal quoi xoolal noo séeréer ba jël sa weccet wi te ñibbi. mooy dëgg. léegi yow looy def fii sama burger nga toog. tey daal yàlla ma wommat da maa wëndeelu ba toog bundu kër ministre paaw ministre bi ni ma xaaral ma ñëw jënd. ministre. waaw ngeen dimbali ma ci bokk man kay ministre bi damaa xamul tëggal la doon ministre oo ko beneen. moo ma jaaxal. du fii de wax leen ko. benn paala moom ay faas nii. fii dugg na waaw. kii mooy borom kër fi gi dëkk fii. fii mooy sa gaale yow. fii waaw fii laa dëkk. mooy kër borom paa kër bi gaa nag ngi nii. ministre fu mu benn paaw fi dëkk sama rakku papa la. benn paa borom moom faas. la ah bàyyi la moo ko wax. moo ko wax. nekkul chef de quartier bay nekk ay ancien musul nekk. moo ko wax dina wax leneen dina def leneen lu dul lii. kii la muy def ñëwagut kii dina def leneen waaye. mbaa dafa jël sa yi. dina def leneen lu dul lii dina def leneen lu dul lii sa kër gi dina ko yàq. si la jël ñett ni man moom ministre la. ministre. ñetti lii la jël ne la moom ministre. waaw ak benn ki man kay dimbali ma. daraam jooju mën a segg café. lii ministre am naan ay ministre la du ministre dara. waaye ministre day am toolu lii du jël lii waaye nga am ministre kan ministre la. dëgg yéen wut maanaam di fay ko 2 millions di jënd musi tàndara may 100 francs loolu jaaxaloon na ma loolu waaye dugal leen gone gi mu encaissé xaalisam bi. dimbali ngir yàlla ak yonent bi. ah non waaw ma dugg ko xam naa ko fekk. baax na dina def leneen. day tëb ci kër yi dem boo ci kër bëggee dimbali kii ñu jëm kaa dégg jëm kaa yi dugg dugg ci toog kër gi. léegi yow bu dee mën nga toog xaar ko ba heure bu ñëwee. wallaahi heure bu doon ba suba ma xaar ko man. ah sa waay te ngaa wax non jéem man kii lim lay wax. kii kay fii ba suba wala ginnaaw suba heure bu ñëwee lañ ko xaar sa waaye amila dafa metti mënuñoo wër mbedd mi ci naaju tàng bi bëgguñoo tënaa ci ñàkk fayda yi duñ ko def
man mën naa koo kooku du ministre borom kër gaa ngi nii ñun dañ la bëgg a dimbali ci weeru koor lan ne ay di ko xool weeru yërmande la ah jàllal fii ci moom biir naa dimbali ma tey moom jàpp tey moom ci jàpp parce que léegi ñun ndog heure la fee lay fekk non kon di nga lekk di nga naan tey tey moom naa jàpp bu ma ndogoo fii ni ma gën a jàpp de Amadou Kane waaye kii du bàyyi waay da ko waral kii kay ab cheikh ama yow ñi ma ngaa indi tàndar may jàmbur ji ma dugg ñëw jox la sa xaalis ñëw ne faax ràcc mel na ko defa dara aba dugal ci kii nii laa dëkk nii laa mës a dëkk moom baax na mu ma dara baax na baax na waa mi Collé waaw ñun waa mi Collé yow foo jëm ni ñun toogu de foo toll mbaa am nga yow préparé rek yow lépp pare na yow da nga maa fàtte maam daan Ami Collé sama grande sœur la da nga ma invité ci loolu yaa ngi si jàmm naka waa kër gi bàyyi yaa ngi si jàmm ami na nga def ça va bàyyi yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm alhamdulilah kii moom kii maam daan bàyyi sa jàmm sant bi keneen ku mu doonoon ko maam raare nga jàmm sant di doom nañ la présenté mool de la xira yoo bàyyi ko ameel bàyyi ko fekk fii Triane de ko nañ ñun ñu ngi egg ci biir bàyyi dina bàyyi anam ana bàyyi bàyyi ca biir ñu jug de lu ne moo koy def lu ne waaw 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 jërëjëf maa ngi ñëw léegi waaw amul benn problème ok amul benn problème waaw waaw maam waaw kii sama mag la waaye ama bañu waay bu la yàlla dénkee mag ju mool yi nag des di ko gestu nag ay gestu ci la bokk yàlla la dénk lu mool nangul ah bàyyi amul ni mu nekkee ñàkk si bàyyi nan dem bàyyi ni mu nekk ni ñàkk si bàyyi doxal ñu dem ba sama mag da nga koy xool waaw waaw loolu du si dara xam nga ne loolu ñaaw na bàyyi aba bal di toll fee di ma yuuxu waay yow tamit nag waaye kaay dañ laa soxla kaay fii fan kaay fii dañ laa soxla ñu wax li ñuy wax yow léegi doo ñëw ci salon VIP bi ñu ngi suñu salon ñaan salon ah léegi seen salon gën sama salon ba may toog foofu waaye du ay affaire de salon bi moo gën bi wala ba kaay fii kon da ngay boo ma soxlawaatee yaa ñëw fi bàyyi bul ma noq fontoo de fii abaka si nekk fi de roi du procureur moo nekk ci salle bi jugal nga wuyu ji wala ma fekk lu rukk la ba nga nooy népp waaye bàyyi looy mel ni kuy jouer match à domicile ak extérieur bi na li nga may bëri na de ale boo gis daa am retour da ngay fubal sama terrain may fubal sa terrain dafay ñëw waa kaay moo la soxlawaatee dinaa ñëw kaay ok saal bu am moket laa bu amul moket man bu amul moket laa gën a miin ay kaay maa yow boo mu yuuxoo ma toog de man danga may def naa ko rek ma ñëw non garaawut ñëwal ci weeru koor lañ nekk fi ne nii moom bëggu maas jotee kenn ñëwal ci fair play am nga sens waroon nga kaa def ci weneen weer bu dul weeru koor boobaa nga xam ne si ne roi du procureur la gën a sadik ku ne am na droit fubal saal ba la nekk ma saal bu amul moket ma gën a yow boo am moket nga am nekk sàcc ba noppi am fit mi loolu tamit jaaxal na ma mbay daal na nga sumi sa daal fii moom da ngay bàyyi ba fii ok boo kii ma dellu fa waaw ok kaay rek dina ñëw de kaay toog nii bàyyi toog la nii bàyyi fay kii ay 300 xam nga fay da ngay bëccëg ba ma koy yoreel 300 booy bàyyi bul dof xam nga fi nga dugal 300 jàmboor yi joxe li nga ay bëccëg ak na kan laa yoreel 300 fekk ko kii ci mbedd mi jël ay xaw ma marchandise am yow man ci suba ba tey génn waa ba ah yow mi dan la wecc teg la fii ah illa yow léegi nga ñëw jël sama ñett kii ni ma maa ngi yéeg ci kaw jox la weccet nga ni ma yéegu man mi yaa ko jël yaa ko jël waaye maam ki ne wérantewul loolu waaye loo mu seet neexut lépp maa ngi fekkee moo jël Aba yaa ko jël loolu la wax yaa ko def waaw déglu léegi Aba dañuy waxtaan booy ànd ak nit da ngeen di waxante dëgg ki jàllaa benn bi sexe na de sa yoon nekku ci bàyyi loolu seen kilifa gi ñëw waaye yow ci weeru koor rek ne yow daa sa jàllaa bi nga dem bu ara fóoti lii boo ko mën a segg café jàll na lee sa caay jox farax ji non maam kii kay bàyyi ko rek kii am na leen lu ko doy bàyyi fayal kii xaalisam laa wax waaw kii bu fekkee gis naa ko yàlla bu ma jël fekkee du kii man yàlla naa tàkk maasal nun gi yàlla ñu tàkk ñun ñëpp kon noona ma ne bu fekkee man gis naa la tamit yàlla naa tàkk ma tëgg ma ci tàkki bàyyi de tàkki marsa amela bi laa wax da ko waral tàkki bàyyi ku ci dugg sa war nga jëm waaw loolu dafa leer kon dama xam ni yow jëloo sama tàndarma ji ni ma yëg ci kaw te billaahi kii fekkee ne yéen baal comme que maa woote jàmm nu ñëpp woote jàmm nañ ca fair play rek ba jot suñu alal waaw kay bàyyi témp témp bàyyi dafa ndànk bul sumeeku naa waaye doo nga mën a jaay nit ñi kii bu fekkee du ma fay te yàlla naa tàkk déedéet ah bul tàkk boo tàkkee da nga taalal sal loolu dong ma ci jaaxal saal bi ñu nar a taalaalee waaye kon ñun ñëpp dañuy ànd tàkk de maa la ko wax de bilaay dafa ndànk bàyyi duumba dimbali marchand ambulant yi néew di doole yi Aba ñii maa leen gën a sonn foofu kii damaa yor dara yoruma dara maa ngi nii yoruma dara waaye yow seetal yàlla ci ñi nga mel ni ñaaw na torop kii boo ko yërëmutul war ngaa jël njaayam bàyyi li nga ma doon nii ne ma yor ma dara nii na loxo bi dugg ci poche bi rek non paa bi dangereux na la ilaha illallah na loxo bi dugg
waa léegi ku moom lii. man découragé naa sama man de damaa rus. waxal fanaa gannaaw dir lañ la jàpp ku moom lii. mu ne. enfin. ah man de mosuma gis ku mel ni yow yaa ñeme yàlla lii jëloo. ngeen jëf sama gars yi maa ngi nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di leen wax ngeen woy di abonné wu suñu chaîne Roi du Procureur comme noonu ngeen ko gisee ci image bi rek waaw doo ci fay dara te dinañ jàpp ndal ci liggéey bi ñu gën a ànd ak yéen ci liggéey bi te mooy tax vidéo bi ñu dugal ngeen jot ci changé ñu ngi leen jaajëfal yéen ñëpp di leen jox dig daje ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf